waroon a dem xëy liggéey comme ni ko ñëpp defee ndax nit ñi mën nañoo xëy amaana duñu lekk mën nañoo xëy wala duñu naan waaye am na ci kook moom saa yu xëyee bu demul ca bërëb yi nga xam ne fa la ñuy fajee mën naa am mu ñàkk bakkanam ndax jalisee la wala leneen ak leneen ca seen biir nag dafa am kuréel gu ñuy wax SAMES ñoom nee nañu tey ak suba daal fas yéene mu ñëw fas xànc ak morom mi ndax dañoo am lu leen naqari Alaaji Mouhamadou Diouf. teg nañ ci taabalu gouvernement bi ay sunu tawat yooyu du tënkoon ko ci plateforme revendicative ci diggante bi gise nañ fukki yoon ak ñeent ak nguuru Sénégal ci fukki yoon ak ñeent yooyu dara loo xamante ne mën nañ ci teg loxo lu ñu mën a en tout cas téye lu concret génnu ci looloo tax ñu jàpp ne nguur gi ñun jàmm ji ñu bëgg ci kër fajukaay yi ak amélioration bi ñu bëgg ci kër fajukaay yi niñ ci engagé woo ñun ñoom fekku leen ci looloo waral plan d'action bi ñu maintenir ko donc suba ak ginnaaw suba muy mardi ak mercredi grève totale grève générale la ñuy def autant pour moi avec respect des urgences. waa alxames bi ñu génn gise nañu ci coobareem ak docteur Ibrahima Sy muy ministre bi ñu dénk wàllum paj ak wàllu dimbalante donc moom mu équipe am yëpp daroon ko. bi ñu ñëwee ci point yi nga xamante ne moom la gën a soxal maanaam yu soxal département am jaaraat ñëwaat nañ ci ñu rappeler ne point yooyu yëpp waxtaanoon nañ ci ak ki ko fi jiitu woon lu mat semaine ñu dem fa di fa xëy chaque jour di ci waxtaan bi ñu ñëwee moom bi mu ñëwee aussi direction des ressources humaines toogaat nañoo ak ñoom génneewaat waxtaan yi moom nag bi ñu ñëwee keroog liñ fa mën a jëlee daal ci lu concret mooy moom xamal nañu ne seetlu na ne li ñuy laaj yépp lu yenu maanaa la waaye fiñ doon xaar nguuru Sénégal ba tey mooy ñu wax ñu loo xamante ne mën nañ ci téye te ba léegi loolu amul loolu bu amoon tey ndaje tey bi sax amaan na du doon am parce que grève moom ku ciy dugg saafara ngay wut saafara boobu boo ko amee te duggoo ci grève moo la gënal. jàmbat yooyu mënul xaar gouvernement bi moo la ko gën a xam gouvernement bi moo la gën a xam ne ay xale yuy jàng. état def ci ñoom xaalis ba ñu jàng ba yore seen lijaasa war a jëriñ seen askan ñooñu mënuñ leen ne xaar leen ba jamono neex ñu door leen jël parce que askan wi soxla na leen bërëbu fajukaay yéen ñëpp ay utilisateur ngeen xam ngeen ne tey boo demee pour am rendez-vous ay weer lay doon boo demee rang ba ni muy toll day rëy parce que fan juróomi médecin war a ne ñeenti médecin war a ne fa benn rek nga fay fekk wala bu gën ko bëri ñaar ce qui fait que population yi bu ñu egsee ci suñu structure yi dañuy ñëw ak njaqare du ñu gis gaaw ku leen war a mën a faj. mi ngi noonu Assane ñoom nag xam naa lu leen metti daal la tax ñu dugg sumb grève boobu bii wax nañ nag ay rencontre yu bari yoo xam ne nee nañu pare woon nañ pour kale ko waaye xam naa daal jombul dañ leen a tànqam lu ba tax nañu bëgg koo sumb tey ak suba ngir duñu faj duñu joxe doom duñu pikir. waaw am na solo sang bu ñi ay syndicalistes lañ. waaw ñooy SAMES. naa ne ñi moom kon yaakaar naa réew mi ñoru leen. ñan mais docteur yi moom ña ngay faj moom. waaw mais SAMES dafa ëmb ay docteur non ëmb ay docteur mooy li ñu fi doon wax sànq rek li ñu fi doon wax keroog mooy ay syndicaliste maanaam man mënumaa comprendre ñu ni gouvernement bi nee ñu wàññi salaire yi ñu ni wàcc ñoom ni dañuy doxu ñaxtu. ok loolu ak yabaate la. ah oui. ak réer ak ñàkk a xam ak it maanaam dof-doflu. dof-doflu dong laa ko teg. wàññi salaire nag neexut de. non kan moo tudd ni docteur yi dañuy wàññi seen salaire. waaw tudduñu ko de. kenn waxu ko. déedéet. léegi kon yow lan ngay doxu ñaxtu ak lan ngay kaas. maanaam dara ñorugu fi lu ñuy waaw tey jii même buñ taxawoon nii sax docteur yi sax war nañoo wàññi seen salaire. te yow defuñu ko. jurut doxu ñaxtu jurut ni du ma faj du ma def nangam. da nga war a xaar. nit da ngay nekk ci li la war te docteur yi son yi. am na si ay docteur yoo xamante ni boo demee si ñoom. yow da ngay bëgg yëkkati sa xaalis jox leen. ndax taxawaay bi. man damay am docteur yoo xam ne bu ma demee si ñoom man damay am avis. yëkkati sama xaalis jox leen ndax taxawaay bu rafet bi ñu lay taxaw. ak jox la gëdd gi ñu lay jox gëdd. mais am na docteur yoo xam ne da ngay taxaw di waxtaan ak ñoom ñu yor seen téléphone di bind. wala ñu nekk si TikTok bi di puus. wala ñuy bind message wala ñuy wax téléphone. mais libre ko nii di wax di def ñu def aussi. waaw fan lan moo koy metti nga ni nan lay mettee. waaw micro bi après moom nan lay mettee si nangam yooyu. maanaam yow mi toog di seetaan. boo noppee bu ñu la joxaati rendez-vous da nga naan bu mu demaat foofu. waaw da ngay jaaxle sax yow mi war a faj da nga naan man kii nan laa ko joxe sama malade bi mu ngi wax téléphone
mi ngi nekkaat si yeneen détail laalu ko nekk fi di laaj ndey ji di bind bu dee looloo kay ndey ji mën naa dem si pharmacie bi jënd affaire kay lu mu néew sax nga daal di lonki dara sax teg ko si dënn bi nii xaw ko riijal tuuti bu defee ñu xam ne kat jéem ngaa faj man kay loolu mooy daal sama xel. yàlla il faut ñu lonki dara. waaw man moom malade bu ñëwee man sax d'accord naa laaj bi waaye nga jéem a def dara jéem koo riijal si dënn bi jéem koo dindi ànd jéem a def dara effort ñu xam ne yow laal nga malade bi jaxase nga malade bi waaye di laaj di bind pare ni am jox joma nga jënd ko pharmacie jox ko boobu bu kiyee nga ñëwaat yow doo futti malade bi xool ko ab otokat boo ñëwee jox ko am mécanicien dana la laaj booy daw nu muy mel waaye mécanicien bi dana jël machine dugal si biir oto bi xool lu ko dal diagnostic xool oto bi lan moo ko dal bu jaree sax yi muy waaye yow da ngay ñëw di laaj muy wax oto bi may daw day def nii kon nangam la dama nga jëndi xooloo ko kon docteur yi nañ gën a joxaat gëdd malade yi te xam ne malade yi seen xaalis lañu yor di fay kenn mayu leen des fois nit faatu fekk feebaram bi rayu ko mais niñ ko taxawoo la maam da ngay gis léeg-léeg nit saalit ci hôpital ñu naan kii daa réew wallahi réew nañ ko taxawoo la wala nañ taxawoo malade ba xam nga yow mi jël sa malade daw ba àgg jël taxi dem naan salaamaaleykum naan ñaan dafa da ngeen tey ayer leen yéen dañuy netawaaye taxawee leen ne li bañ netawaaye pare yow xoolal si daal yi nga def yooyu yëpp jëru ko nit bu ñëwee rek jaaxlee ko indi bu amoon la ko gënal du fa teg tànkam du fa jege kon nag defoo li la war ba pare di wax loo xamante ni ñëwagut nga koy kaas loolu dëgg du yoon gouvernement bi na jël ay responsabilités syndicat yi mu tas ko non waxtaan ak ñoom rek non jëru ko ñii soxlawuñ waxtaan ndax buñ doon wax li ñu waxtaan ak ñoom lan nga leen def gouvernement bi nee nañ dañuy wàññi salaire yi nan ñi nga xamante ni ñi ngi liggéey si gouvernement bi DC yeeg nangam ak nangam te ñooñu dañ koy waxtaane ba d'accord ca DC yi am na ñoo xam ne dañuy jaayante sax ne rakku El Malick bi dafa jaayante yëkkati salaire am maye si 3 mois xuma 6 mois ni def nañ ko si réew mi ndax am na lu mu mën a dunde loo xamante ni bu jëlu 6 mois yet dana si dund DC yëpp bu ñu defee noonu réew mi dinañ am liñ bëgg Alaaji Sa Ndiogou mii démb wax na ko nee na bu ñu defoon noo xam ne ku ni day joxe 1000 francs pour réew mi mën a dund yow nga dégg loolu jéemoo xool noo participer sa réew ma nga daan ne dañuy geref ndax suñu salaire yi lañ jëm si yéen suñu salaire yi luñ koy laale luñ si soxla kon da ngaa ñaaw njort da ci am ay politiciens yu leen tax politicien lañ déet waay waaw ay politiciens lañ soxla lii bu doon toon ay politiciens duñ ko jéem parce que ñaari fan moom dafa ëpp ci ay nit yu war a dem def jalis ñii dem di def leneen ñii amee cardiaque mais nag ñii boo dee xool ñaare liggéey yu ñu fa de dañuy kii rek ñu windeelu lay doon ak yori kayit dem ak ñëw di nekk si état bi ak politique de ñooy liggéey moom boo demee hôpital ña ngay liggéey boo demee hôpital ña daan liggéey ña ngay xëy di liggéey di nekk seen poste mais ñi nga xam ne amuñu fa liggéey boo xamante dañuy windeelu rek ak yori kayit di politique ñooy def lii ñoo ñu ngi ciy jaajëfal ci paj mi ku mel ni waa hôpital Daaru Marnaan jël bi teg ci loxol suñu jigéen Ami Jaw foofu moom respecté nañu lool malade wax dëgg yàlla am na mooy moom hôpital yoo xam ne boo fa duggee moom waaw fee moom wax dëgg yàlla tabaarkalla Gaspard Camara gii noonu la mel noonu la ñu toppatoo malade begsee gardien bi sax moo lay orienté waaw loolu baax na di la orienté di la def nii defal nii malade bi lu mu doon nii nga ne ko nii mun la demal fii di la orienté même hôpital sëñ Modou ba nekk Touba noonu la mel waaw kay même jànnatu dañ lay orienté dafa baax son yi waay mais faali woo kenn macha allah naan da ngay doxu ñaxtu mi ngi noonu bi ma ci demee si ñi ngi ma ci nettali malade